aduna sutura la te mak bu amé sutura moko may bopam waaw te man nitu sutura la bëgguma mu xamal ma dara bu ma xamal dara waaw du ko yegg bu soobé yalla inshallah du ko yegg waaw bu soobé yalla mo ngor mu kër gi yow kessé ya fi nek damay genn sax bu ko defé ñu fex ak sa gan gi deug la naan coupé xam nga li mala wax kon ma ma coupé la kon tutane tutane dem day lolu wax ak mama aïcha lolu la ci wax yow amul bamelu bi eh sama yo nekku ci amul bamelu bi wax ma len damay dem ma woy ko ni ko lo waxante ak may meuna de kum ko dina la ray rek ma aïcha xamul ma don doy dafa bëggal ma jox ko mu togal ñu reer mané ko duñ fi reeré wa na torel ndax nga laax fi neub sankal luy lolu togal reer gen na mu wala fe ngeen tok fa sangul nga ngi fen dama dof kon leg man damay fen leg nga bëgg wax jéggé yo tamit jéggé nga ko uy ma sax ci lolu lañ do wax sa lolu la explique ma aïcha uy ma ngon dama bëgg ñu genn dem restaurant réer ñun ñaar ndax dama am avenue ñu genn ni rek dem restaurant entre coupe dama paré wul pour dem non man bëgguma dem restaurant di du yobul look bi jiguma fatte nga fodé bima koko tégalé non ci lama toroxal ci restaurant motax ma bëggon def sama réer réer de milieu bu tubabé yobbu ko xama nan lañuy def dama ci salon Elizabeth ci Oumy Diop wa mu tégal la après man dina fajar fay ko ñaar paquetu greffage nak la la yem chevo ñaar paquet bu ko dépassé d'accord ataay bi ek ko dem ok da ngay ñu dugg ci atta da def wa na xol defa lu gaaw nak de dama dem tan ko yow ko xam la xam kaare Oumy naam am 20000 francs la ya ko mom deeng xam nga 15000 francs lañ waxante won ak reer legui dama la yokul jooni deeng ndax contane na ci sa liggey yaay deeng wa après nak bo paré mën nga sangu wacc deeng merci ok tata na sey ni dina fa ah wa jere def yo bayal bu sa beus ñew rek inshallah ala ñewal lu rafet ça va ana may Oh, wa may de. Ça va la mienne. Ça va na la. Ça va. Ça va bien. Bien, merci. Ça tombe à la mienne là. Wa. Ça va. Ça va, ça tombe à la. Oui. Fa meni tay da nga tok di atay sa bop quoi. Ah, dara mo fi ne ko ma mom ñor atay. Okay. Mo mom dafa bëgg atay. Dara, okay. Wa. Ça fait l'occasion ça. Tu as vu tay. Dama na xalé nañu nak rapidement pour me indi ko quoi. Et puis buma kenn laccé fofu parce que tay maay fi quoi. Ay fan non maay fi. Non pour ma ñow fi ñu tok wéet xam nga fo kafré comprendre deugul ko ko duñu bëggante quoi. Benen bi ci dess tam aussi. Bëgg na trop ñu waxtaan quoi. Parce que ça fait l'occasion may bu. Comme ni nga xamé sama mbokk man xawma ko say mbokk. Oh rek rek parce que man bo xolé sa mbokk yépp xawma len té xam nga sa mbokk benn du dess may mëna ñu xol ñuy def ñu mu gëna gaaw la miñum ha ala diou comme ram ma bëggoon wa parce que xam nga yalla dafa def la miñum ha moy je t'aime comprendre nga mo bëggoon nak légui ñu xol nan lañuy def bama xam say mbokk
ñu maye ñu sey bëgg kay mo gën il faut man ma xam sey bokk won ya sama bob ci bopam moy metti ay bebe ne yon nga ñew ñu waxtaan Ok. La mignonne. Hein? Ah, donc je m'en vais. Waouh. Mais quand? Mais d'où je vais te donner? Ok. Merci. Ok. Je vais te donner un peu de temps. Ok. Ok, mais je... Merci. Kau orang yang nak nanti, kita akan kau bawa. Umi jangan. Mami ngarah, wahoh. Masa pelajar ini orang ni bawa mujek, lile punya nara fail, lile nyata lah. Di seru, alor. Mami lile ni dah niyak lah. Amna yang kami kahnya tuyun? Dar am ñu dara taw waxtaan entre copine discuter so tan tay xalaat lélé sa tan tay xalaat man sama xalaat jeexna sama xalaat xaaliss ko indi buma yoru dara awma xalaat goor mo yobbu jigen restaurant mais ay jigen ni kesse tok ni jakarlo li ban rendement la neexu de ba pare sax ñom nak xol ñaar neeto couple ñaari goor foko ma mësa gis ñaari goor ñaari jigen roccil kenn ma rocc kenn ñu bëggante waaw bu ko defé ñu fay paradi mujjé du léne ngi nek ngi di xaar seen jaba wala seen gel tan xam fi daaru lool du ci dara ku ñu mëna xaar bu ñëma tour ko ay wax mu dem dama ki ci ginaaw ci wafé na dé gessu xol ko ba dama wol ke tool du dali tani ban ñu tadi bi ñu won kër bi ki lu ton doon dañi dé mujjé muy dañi nga nan do dañ xol ko han tam invité won mi restaurant ba guiné won xaas bu yagg bi ta jogé won almay mujjé ay bari woné fan yexil wé welcome ma bu na mëna la sit down please. Ey suma waji na mo na la. Ma la raw ma ngi fi. Naka wa Gambia nak. Ñu nga fa ñu la. Naka wa foot tu glos sa. Fofu mu ngay neex rek. Mi ngi neex ba legi. Wa fofu mom dañ fa gëc yow. Mbariro. No. Bi ngay ñew. Because ni ma waxe drive bi rek non la may indi bu fa. Ah wa wa. Okay. Na mu na la trop. Ñu la xalaat toujours may nan dem Dakar. Deug la. Dem setti my woman. Oh, depuis mi ma waxe nak ma da ngay ñew ni nelawuma bu beut set dama lay xalaat gis nga di ma mel bobu man nga xamul bobu bobu man mi bobu suma xel mi yeb mu ngi ci yow oh content na mom vraiment kon nak da jeworu dara lu ko fay ci lolou du mel non content na trop ma indi le jus wala tom tom carte de café café ok albi jeex tak Ya. Deng bu koy defal ting ting. Dar fujo. Ni fujo tay bes. Ngudum dal. Sama hal. Salam. Halo, kata na ref, sama sama. Sama. Sama diri. Sama. Sama ni. Sama. Ya. Sama. Khami wom. No no no. Mala daro quel daro muy muna ngi netok sa fa ton ton ala sa va xamna lin geje gise motax sama soxna muné sama soxna sa soxna hmm da sa va bien ma sha Allah ah ton ton tebbi nga gura robi tous di bo jo nga mala ou man nga tan sa beut bi neena tere dem la don ni rek ah c'est gentil merci c'est gentil C'est des filles que j'ai connues à l'aéroport, quand je suis allée. Oui, tout leur temps. C'est tard, mais il a fait au vieux la fête, hein? Tard, mais. Tard, mais c'est mon... C'est mon père qui l'a pris.
suluye ma fi ben nek ah ni baxna ni 75000 par wer ah baxna lok bogo mom bogo kon baxna dono genn legi bogo baxna bogo baxna yaay sey dam na mëna la de way tay mom lu ni def nak mom dama bëggon de ñu def ko rek comme nan dan def dekol ciosan ni dan def ak wa super ñu dem ñu setti pa fal ah kon sal sa bi gata pa fal bi fo waw baye ko mo ba tay de dama ko sentir tay la ko gëna man aha ni nga mënon ba légui mu nga fi mané la tay mbeur mbeur du sipi maska ko reer kon tay dinañ ko dem fofu dinañ dem xoli ko fofu tay lay ponti ba ila taran ban tay dinañ ko dem xoli kon desna ci yow desna ci yow yow rek lay xaar so paré rek ñu dem bala ma dem nak dama am luma la ki ah ma ibuli bari na di bu ma delu sé rek dina am ñeneen luma ci let's go ñu dem let's go lay melni suko nonko lek ca gambe ebi je fay bari rek wayo dimbali ma nga nan sa va fibre ki lim ñu defon duñ ko ko fay nga nan nak ki toroxal ñu ma emporter xawma importer mu ne ma doko yob ni ma fay ko genn xaas bu yag ba di dof dof ndekete nandi tele gis nga beut bi ni mu reey gis nga jaba ji ni mu jongama mayma day fay li tax nga sutura torop ni damay dem ak mucc na la woko tan tata ma di nga ni ma nglay sonal de man non la mel gis nga damay xapi rek billahi waye tondo di ci bir xat bi dama ci am touti problème wa bi ni ñew dañu ñew ba ci yoon bi ci sama ëppalay ñu faté suñu poset ci taxi bi légui fi ñu jaxlé rek yalla indi la xam nga wote yalla gëna gaaw bu nit wa mané sagam ñu nak yow dañu sékkon tara nga né nga ci aéroport ba nga ñu jappalé la ay baga nga jappalé ñu fi rek may mëna do la ko rusa wax nga fayal ñu addition bi may ñu pass en tata kon man ma fay addition bi hmm yow daro e bay ma la la momi mo koy fay allo wow kan ngey papa xana def ngay ngi sant bu baax baax walam nala ah ok d'accord non non am ben problème ma chérie d'accord wa kon so depuis nga def ma signe deng ok ma ngi lay deglu merci beaucoup dina def kande nekam ngeen ma layo tan ngi papa xaar ne dafa genn su ñe dina ma ko yum dag ma yeb wala dag ma min lan la yow han yow les temps sont dire xana mo lepp jot la ah ma solo ba paré non rek diko asalo non dal ñew ñu wara dem nga nan ay candidat néna neeku fa yow li xana gungé woma rek ma fayé bor ay ma ci sonné ni ma ci sonna jam man amna temps bu may perdre pour gungé ay bor bo taxuma juk dé sama système la doon def sama santé bi amna lutax dama bëggona def fém suma démé top bo fayé bor bi ba paré ma kajé ko candidat gor la mu may ma xaal fi ma ñëwaat lool la naron def daraay kaf doom day man kaf ma gëna ba di billahi kafuma dëkk bi toll nonu may mëna jamana bu soppeku da ngay soppeku and ak mom dem nan dem dem ba nga xamni bureaucrat yek ministre yek ñi nekk ci gouvernement bi ñepp wayankat yi leen ëpp xaaliss seen salaire gëna doon su wayan ëppé xaal ci dëkk bi nak geer yépp soppeku doon giwol dem wayane waaw barki dembo ndjay adja fa lu ngi def fi papa yi di neena ben xew mu waye ku toj umu jaay ñeel dëkk ak man bu tayé mu toj kaas bu suba mu toj plateau vert bu gënaaw suba mu toj bouteille ni moy dem ray la jall degal ma ñi soori tante dama toj li ti kaas iwa legi nak aka yomb wa baal la dem aka yomb yomb jala waat na ba duggu ci cara ja baalu ñu la dafa yomb man boko baali man baal ma taxal ma la ñetti deug umi jang rata ta dongo yow sa kaas yi ngay tojal mu ëmbeur um number ba xewu mu nta ngeen anna do kala gis nga reey yi muy def ma sa ci reey ni dem na toj ak ya mom ni mi def nam bu ko arrêté wol ma ray ko def ya am sa diko fay 10000 francs ak rien la ya la ah ici oh Tanto va. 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 T
xaritam la daal non salam ñu fi rek salam ñu ba li da lañ nane ñepp rafet black and white merci mo fi ngeen genn baxna merci jaarou len sans interne gis na couleur yi yanno baxna baxna ça va bien alhamdullah très bien alhamdullah aladji mi nak tax ma ñew fi sa yow nga ñor ko ki de sa xarit duma fi nek nan la kay ma gis la ndax nit ki lepp lu muy wax diko xumto ñimi wuko c'est li may wax ni nga sa xarit bi diko deg aladji mi ko waral bëgg na la mo jaral wax nako 2h du matin ba 5h yamul fofu mu jaral ko ñu déplacer wu man fi may waxe jeuw ni commande la am mais dama ko fa bayyi ngir mom alleg lolu ci nit ma ko ci nit man ken mun ci dara mom ken mun ci dara ok ñu Merci beaucoup. Ndana, ndax mo gëskutuma. Defal lu la neex. Lo def mo gën lo deful. Ken ma ci gis li? Ah yow da li nga def gënul li nga deful. Ñu ngay jema leer ni wo yaay da nga and ak sa ki ni dang ko dar diko accompagner non di def affaireu dungu di wax ay mbaxam bala nga wax sa bax way da nga wax sa mbax li nga fi def yeb ay dama ni nga may ma bin yow mom ya wara def bin adé deglu nga jox ma adé nopi bama wax ba pare wax kene diko lek dang koy deg yow du yaay ni ñu and sama keur badjan présenter la sama badjan ngay def may tak sama badjan tok di xaar ñuy wax lolu pare gu ñu nga dem tak jabar ba fo de ñew mom waxna yow da ngay tak jabar war ma sa photo da sa fekkero ak foodi xexe foodi ci sal bi ta man bu fekkentene lo moy sa jikko mo man ñema mo gor ko agressif wax deug yaal ay xexe foodi xawm ko ndu won na ni soxna ci man mo don bay tak jabar na la bëgg ñew ma wax la ko ta man waxe foodi sa tax ma jox lima lay wax nak sa intérêt la ngeen def yeen la arrangé ngeen bañ ko def tamit yeen la arrangé sama yone ko ci moy la ki multimilliardaire la sa bëgg na sa ndaw si xamul len ko mais man xamna du tay la ko xam yaay deug mo tax dama bëgg nga jier bala terre ak man mu tak ci loko wok xuri la té am dem ba Sulayman ak man ala man Daro, kon nak baxna kon ñu dalu ci biir rek lima lay wax moy xulal def len attention bo luñu déppé ñu mel mi na tagen xamna tendance mordu dafa yaatu mom dafa gaaw mi ndana dafa yaatu ñu ko bax ta ba paré ñu nak mo mënu ro en tout cas goro yaqul jeen bu jeen ba nebul maama mak sama mam lo wallahi limay ñaanal moy ciat xeexlu len amin no twarkal yow tamit yalla la ciat xeex amin merci inshallah amul bagage non merci beaucoup dom ne ma gis la barke gis ko me na ñu ñew de d'accord kër gi sa kër la fen ko ala merci ala sama la do la fen da ngay nekk sa sax yeen ñaar ñu ro mbaat na ye fi def ko do no duma ko nak man do wax baxna gisna musa repose ñaw mune ma yow bo xamone allah ji rafet ni millionnaire la di ngeen ko tey sen fuk loxo juroom ñet xam na lol xamna ko ah man xame wama ko won non legui li problème bi non ñan ca dem yow lu mu wax yow sax fi mo wala la fi do wax ñen mu ngi jéggul fi xewal lol la doon wax wax après mom dama lay may keur wala auto man ko dama may tamo réfléchir touti mu ci yow ya
daf lay réfléchir lu tax duma réfléchir kërok auto kay wa mo ci wara top ak paré tekki lan dana dalay tak légui ba ci la man ma suñu tok Allah ji rafet ah na ngay sey ak mom ëppuna lool lañuy sét yow na xamalo mbëg nga dégluma daara nak lu ëpp touru bu fekkene na yow sa xel mi du xalaat ci lan Eric lan la fi wax kérok du wax ci Allah ji rafet li fi foodé jappanté ak mom nak ak nanan mi wala ñu def benen système sa gam sey bi day xawa metti té ñun wax nga dëgg sax suñu dil bi dafa wara gëna continuer affaireu sey mom kiw dañu lek xaj bi lolu lolu lañu nek def ni par système il faut nga souril baye sa mère gi deug na xaar ma xamal len buma wacce ni ma téelé wacc day ki baye ma mère ko ma mère gi mako mel digna ma ci kër ak auto ah xana neex na dafa doy way dess ya man te dama wara daganal digal na de sama xarit na sama lol lol olof lol olof nan xolo neexul mais jubo neex deug la bo xole fim nek ni sal bi da ala dew mom amna solo lol day wax la deug la non la amna non la sax amul solo wa solo solo jek privé la tek prévu mo dal jubo neex ah bala nga xamne jubo neex sax nga xulo ki nga bëgg lool bëggu digi xanjental vs bruce rek wara jubo ah lool ëpp na turu na magay wala nga gisoo ragaju ni karam gi billé bo xolé ni karam gi billé xamne ah li kay na leen ciat xeexlu rek na xana say bagage la mo jëf say bagage mo jëf mini sébéké dama ngor sama don wax sama talibé bo nak djel batam tek ko ci daga djot mommi mo way ki di borom amou tayaz couleur yi ñek talibé ba dé ya war nga def lolu sama sëriñ bi xam nga né liñ nane umplé mo waral nga def ko liñ ko def waye xam nga né bo amone talibé kous néw ak ni nga mel mu defon lako manam do ko def ni nga ko def ki gëna goré def té def lu sew man dal xawmu lu tax ku tout day def lu tout rek xam nga luma lay diggal ci ni mala defalon ci mariage de couleur yi ba nga mel ni nga mel la bëgg nga jog tuubal ko tanul la ko diggal bu ko top tanul la ko jebul tanul bu ko top mo xamul na def xam lo mo xamul ko ki nim toll la defé yow nak ak mat nga am bu ko top jogal tuubal ko yexal wa gore way ni day neex digal ni yen ni ah duma sen moro ah ki gëna ñek tali bi fu bëgg gis ko alku nako xol jam mako kay alku na ki mu sa gis bi dina ko fay ah bax mo way ki mu sa gis bi Sonne ça. S'il te plaît. Ça va? Khameo. Khamara. Man la maru footballeur. Ban footballeur? Footballeuru ñaari tali. Footballeuru ñaari tali. Ma. Du madu man mama gisone ci boutique ba. Mam. Pa, man la. Tam doon joxe témèr ba pour ñu jënd ki. Man la. Wax nga deug madu. Ça va? Na ref. Nice. Yang ci jabb. Nice, ça va bien. Ani may mu na. Mo ngi fa. Mi ngi ci jabb. Yang ci nonu batay yang ñaan. Lay Angleterre lay football. Ku nek Angleterre? Angleterre lay football. Eh yow baye mbalak yi, baye mbalak ñaari tale ak Angleterre du ben. Baye. Fala nek rek. Yow mi. Ah wa yalla de mën na li nek mom. Kañ nga ñew? Yagul non. Hein. Deug la. Kër bi mako mom mom la ñewon sen. La ilaha illallah. Mo bul bul. Ma sha Allah wa mën na nek de yalla mom mo gëna gaaw 10h. Ku mom auto bi? Sama auto la. Alhamdullilah rabbil alamin. Deug la, deug la, merci beaucoup.
ça va bien muy mu nan keur ga dila nam dila jambar rek mi ngi ci jamm mu ci jamm ju bari barki dem rek mu ngi nan mu ngi reccu lim la defon xam nga ñun mom bëggul problème bëggul togn nit neena nga jéggal ko bu baaxa baax nday sa mais quand même mi ngi ci jamm mu ngi ci jamm baax man kay sañ ki be ma xawa jaxal Angleterre xaram won la lol la lila la xolam ki kan la xolam ayo ki yow la di munuma li li ci dess nako jox ni liral mako mais gemna de ndax nelaw gemna la wuy ma do japp rek nga ñew kër ga may muna gëna jéggalu parce que dafa dafa rusté dafa rusté tara fani sa dafa febron tay dama japp non non bul def lolu ba ma jox lako ordonné mi am nga ko batay non non yoro ini ma jox lako ñu ngi fiñ dekkon nak fo leen dekkon tuxu wonu defu ñu dara ñu ngi fofu ba légui japp ci rek nga ñew fa tay suba mëna am ñu am fu ñu dem ñew fa tay deg ñu téral la ba nga tét dara du yëngu may muna mo la bëgg xamna li ma la wax amul ben problème na fa jëma jaar ngone inch ah yow lo mu sa wax def nga ko de non dina fa jaar ngone inshallah ñu ngi lay xaar non la aduna yi non ko gor gor le rek don ko professionnel la nek ta ñaar tal la nek ñaar tal ge soppali ko Angleterre ki jox won témir bu ñu jënd kërim yi ci yalla tay ji xalé bu goor la lako yalla jappal liggéey lay am del ah jak suñu liggéey nday mën na ci bok ci lan lool waaji dama dajé ak mom légui légui ko dañé mujjé kon yow comprendo mom mo jox journal bi ma dajé ak mom mune man légui dama ma ngi Angleterre di la laccé da moma laccé ki nga xamné ñew na ci kër gi ñu toroxal ko ba mu ne tot fatena ngana momay laté man mi billahi ah bu ay réng ngay def sax yow bu day ay kaf nak bi kaf mom dom nday bu kenn duko kafé dé and damay kaf mi ah waji wax nak man ni daf la nam ba paré ni da la soxlo trop dina ñew ci kër gi tay ki mo ñew ci kër gi tay ji lay dom nday doma xam way sa bop ki mo engagerel bopam yaangi dég ni ma fatena liñ ko defal mom xaratul yoy sax man dal dom nday xam nga lumay wax ñu juk préparer def santé yaangi dég def santé orna table ji ndax tara aduna tara ngay beud la bu ko defé bu ñëwé mëna ñuk man lool la wax mais waxuma lénen eka dégg nga ma d'accord yow dafa melni gëmoma yow billahi duma la xam dara tok orna xam sax assalamu alaykum wa alaykum salam ay fa wa ni nga def faal ma digeen dem ba aja taxaw bay ma téla bagage wa ni ba jamm la jamm ji sax bis bu nek ak la cey wara xew li de jamm rek a neex sama geet wa waja fa yalla na jamm yaang alhamdullilah rabbilah ha ta nak loko jonde lu ne jar nako deku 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 jamm ko deku wa sama geet nam na la la ro fu aja ma la ram he dara aja bis bu nek ak la cey wara xew waye nak sañ ci nga sa tanik baxna aji si sa def jaar ah rafet na yaangi melni xala 18 ans machallah tous des bois namo dara naturel na de ah naturel na aja fa aduna mel non nit ñi dañuy soppeku comme ñu lu ma ngi ni rek sama geer ci lo ne sant yaalla bu baax alhamdulillah man day sama geer ah man day jam rek ma tax ñew fim nek ni jax la rek lu xew ba jam ndax la rek ngay sama geer ma yaakar la dama bëgg dem Djourbel awma dara dok essence sax awmako lu doy ni walat sax awmako ma bëgg sa xel dal cium li nga don oul am sa ngako ci cium aja fa ki nam lay joxe essence ep na muy muna lay may essence may la khas bari meme ni mako wax xana neex mako wax hein ya kon man dama la bëgg de billahi dama la bëgg ba fajar ma tari bu ma xeye dila waraat ma la bëgg billahi do ko wax mu sétal ñu
dama amone touti soxla bëggon nga xolama a aja yow musso ma sétal japp ci rek man sét indi wuma fi dara wi ma man mi sa guer ma bëgg nga sétal ma ay sama guer ya xam nga ni lo bëgg yalla nay jamm de waaw wi nga o mi jaay indil ma lay du fofu ci wañ bi aja fa deg na sét rek ngay def ak noppale ko da nga mëna sét dom day wax na mako Masyaallah. Ñom day dañu bari jikko ni fu mu laq sax. Kamara ni dina baax ko essence. Ñom ne joxale mako diini ni wax na ko ba bari alma jox mako jox ko. Na fay. Ok, merci. Tay sama geer ki. Li ngay dem di fay ji neeg di fay ay ndox courant dalay sonal rek bako mu top lu sunu neex neex sama ko dak bako mu dem mu fi dara luma nakari mak day am yeufi bopam lo do nga tax may dem lo muñ nak ci aduna day jeex nguruk yalla rek du jeex waaw nguruk yalla rek du jeex may xamu jox la pass waaw demal ci meuna deg rek may nga dem am pass fi yow mom bu don yow rek la duma dem suma fanane di ci nek ba nak beccak bu jot fi la yend ci soba yalla ma nga dem wa dama jam ñu jam am comeback ha ki dama defé né ay nagam ba ci wër suma gër yaay gëj ma ngi ñu yoré na lool pass lay famelni dafa ubu na sax lay wax waye nak li sa bop ubu dafa taxaw fe def bu ubbe ko ci wetu li sa bop ubu manam sa bop fimu ubo mi ngi fay ubbe ko alhamdulillah rabbil alamin muna daf la defal fi jurom ben petaw taxaw neena jurom ben taxaw yi dafa taxaw def mbek ci yow waaw muna li sa bop ubu koroj koj neena mi ngi ubbe ko ba ngay mbek mu def ben ñaar ñett ba tay def gor gu tut gu xess ci avion lay wacc te bu wacce ci avion ba pare ci damar ju bes tak lay war te gor gui mom gor gui gor gu tuti la taxes deug la burum tour lay don nak ya jeufani ay mune xolal mu taxawal fepe taw neena yaangi sek rek jigen ju la beug nak waju seus ci yow nak te beug la lol jigen ju tuti ni ta jek jigen ju rafet sax machallah man dom day man mën nga set aja mëna mën nga tro machallah mune bo génné juroom ñaari paquetu sucre bek la wax dé jox ko jek bu am touti taxaway am touti beur rek aja lolu nan la ko jox nan la ko jox ya mom sarax bi sarax ba egg na naturel daara yo génné sarax génné sarax sarax bi génné sarax buma génné ma jënd ko wa baxna sax baxna batay ben la rek xala ya nga kër ga deug la sarax soso nga genné waw moy firndel né gor gui su waccé sé fi gor gui yeen ñaar di ngén and tukki yak benen jigen ñaar di am and tukki sa buntu wërsak nak ubbé ko na alhamdulillah rabbil alamin merci sa buntu wërsak ubbé aja fa tëna ci wasana bu wasawul sa wasawal ko li nga gis nga ñu billahi li ndon sét yu gis nga ko mais yow aja ndek dan fanku nga dé ndanan nga da nga mën sét kon sama gër contane contane na lor wi taxon nga ñoom kay alhamdulillah rabbil alamin Jeureu jeureu ay ñu nga dem sa gannaaw kon day damay dal di daw way ja do meuna dem nak
ma am gan gu fi ñew ngol gis nga ki nga doon seet ni ki nga gis ni mo fi ñew ngol ma bëgg bu yexé nga tagal mako ay mama e way ndaw ma xam nga ni ma koy def ba mu neex motax ma bëgg wo nga nar ci bu xanté bu ngone ñu def ba mu ba aja dafa nank yo mëna torop yo mu jallawati na ba dugg ci ciéré ñu réré ko yow seet nga ba paré mo la fi indi won sétal nga gan gi sama gan la dé kan mo ne la sétal ma demal ñibi ni day doylu gan gi do fi ñew dé wa lol nak la li momay bol ak yow bul fi ñew dé aja faal ma ng lay xaar ngon deeng sama gi nga téla ñew na way way xam nga ni sa kër gi man kenn nu ma fe téré yow xam nga lol tax loko wax ren ding ko ko wax dewel bu melni poupé manan ko da nga del 18 ans ne ko ben xal bu fi ñew dé fi do fi ñew aya faal du fi ñew lu leer la la du fi ñew yow yi dama nga jog ñu sét gi lima tifli la genné mom mu wa nañ jog dem solo xaar gi ñi ñi sétal bari naan dina am ak du am des fois mu am des fois du am ñoyam ya fay bëgg na ñu yom trop